alif lam mim. Cheikh Mouhamadou Mountakha mbokk yi ñëpp dégg nañ ndigal li nga xam ne joxe na ko ci ajuma ji jàll ñu war ko tollanti tey jii waaye ajuma ji jàll kenn ku ne dégg nga yéeneem ci ajumay Tuuba nag bu ko waxee taalibu bu nekk fa mu nekk rek foofa war na ko jàppe maanaam Tuuba te loolu mooy li am ku amul ngant man ko defee fa nga xam ni mooy Tuuba ci boppam ku ko amul itam ku ko waxee ne am nga ngant foo man rek defe ko fa loolu jara bàyyi xel la waaye ndigalu Sëriñ Muntaxa li mbokk yi dafa di ndigal loo xamante ni lu jara bàyyi xel la ndax ci kàddu yi mu yëkkati mooy waratunoo tal ren waratunoo bëgg leen waratunoo xoolati leen lu may rek sunu lépp ñu jëmale ko sëriñ bi ba loolu yóbbu ko mu aman yéene ajjuma ji yoon rek ñu dajaloo mboolem li ñuy xeet ni ñuy tuddee yàlla lu mu ci doon lu nekk rek mu am kuréel yu koy taxawu lépp rek delloo ko jukko Sëñ Tuubaa waaye kon loolu jar naa bàyyi xel ndax bu ñu xoolee jamono yi léegi ji ci jumtuwaayu xarale yu yees yi mën naa gàllankoor ñu bari ca nañu war a tuddee yàlla moo xam seen wirdu alquran waqaf bi ñu amee wala seen wirdu bañ amal ci xasaid wala yan daan ji man nam bi di ko def lu baax xeeti xarala yu yees yi mën na la caa gàllankoor wala yaasi bilaa mën naa dem ba na nga ko war a defee doo ko na defee wala sax leneen dugg ca kon sëñ bi dafa li ko fi yàlla tege ci la nekk muy fàttalee mu yor ndonal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fa zakir innama anta muzakkir kon lu jar a bàyyi xel la tudd yàlla nag anam gu ko waaye mën a defee yàlla moo ko digle ci alquran Seydina Muhammad fàttali ko ci xadis Sëñ Tuubaa bind ci ay téere baax na waaye nag def ko ci ndigal bokkut ak nga def ko ci anam goo xam ne yaa ko coobarewu defal ko sa bopp kon Sëñ Muntaxa di ma waxee léegi rek yal na ko fi yàlla bàyyi ci Seydina Muhammad buntu boobu la ñuy indi rek lenn li ci Sëñ Tuubaa wax mooy sikkar ci Masaalikul Jinaan sëñ bi dafa wax ne saxoo sikkar moo gën a màgg ci lépp loo xam ne bii kuy wut yàlla rawatina taalibe yaa ngi koy bari daal te cay teg ne man Sëñ Tuubaa lii wax naa ko te wax gi ma ko wax dama ko ñemeeru dama ko wax ci kaw nëbbu ma ko yaluwuma ko te it faaliwu ma nag ñiy weddee ka linkaar noonu la ko waxee amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yukthiru qad qultu dhalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari mel ni kon sëñ bi jamono fii mu toll moom xaman na ko ba tax mu ni duma faale ñuy weddee ka lu ne ñu koy wax daal di wax ni képp ku ma laaj ni ma li nga wax foo ko teg am naa sa tontu boo demee ci suuratu Ankabut suñu borom dafa wax ni wala dikrullahi akbaru wala tujaadilu ahlul kitaab sëñ bi nag daal di wax ni sama tontu mooy la jiitu wala tujaadilu ahlul kitaab mooy sama tontu yow la ko jiitu mooy wala dikrullahi akbar tudd yàlla moo gën a màgg mu ni wa kullu man sa'alani fa lii jawaab lu ma lay tontu mooy xablu wala tujaadilu ahlul kitaab la jiitu wala tujaadilu ahlul kitaab lu ko jiitu mooy wala dikrullahi akbar tudd yàlla moo gën a màgg neen loolu mooy sama tonto yow yem foofu moom sëriñ bi mu waxaat ni man wax naa man sëriñ Tuubaa ni ku bàyyi tudd yàlla fàttaliku yàlla di tudd leneen lu dul yàlla kooke ab dof la fokkat la waaw naka sax la nit ki fàtte yàlla wala muy sàggane tudd yàlla yàlla mi nga xëy ni bii moo ko bind warlul ko lépp defal ko lépp bind ko bind bu rafet ngay sàggan bay fàtte tudd yàlla wala ngay tudd leneen lu dul yàlla wa qultu man taraka dikrillaahi li dikri gayri fa xumrun laahi fa kayfa yansa aw yugaafilul wara dikra alladi xalaqahum wa sawara waaw nit ñi nan la ñuy dem ba egg nag
di sàggane tudd yàlla mi nga xëy ni bii moo leen bind te kenn dimbali ko ci bind bu rafet ñoom nit ñi. kon ni nit ñi toppee jumtuwaayu xarala yees yi dem ba man laa fàttaloo tudd yàlla goo war a tudd yàlla si jàng alquran moo ci jiitu, salaatu ala nabi yëpp wala leneen fàbbi la. loolu bàyyil xel bay bi sëñ Tuubaa wax nii. moom sëriñ Tuubaa mu wax ni moom tudd yàlla mooy ak wilaaya. kuy wutu wilaaya tudd yàlla ci la tàmbalee, waaye nag ñàkk tudd yàlla mbewte boo demee ba ca njobbaxtal la. ñàkk tudd yàlla mooy daytalu waaye mbewte fala mbewte yem. wa annahu bidayatul wilaaya wa tarkuhu nihayatul gawaaya. Sëriñ Tuubaa teg ci ni noo ngi ñaan yàlla boole na ci ñi nga xëy ni dañuy sax di xalaat jamono yu nekk ci yàlla. muy fikra, buntu fikra def na ko ci Masaalikul Jinaan. ndax boo def fikra rek yaa ngi boole fàttaliku yàlla ak xalaat yàlla, doonte la waxu ko ci saw làmmiñ, waaye fàttali gi ngay fàttali yàlla la. fàttaliku gi ngay fàttali yàlla ci sa xel rek loolu tudd yàlla la. ja'alana laahu min alladina daamu bi fikratin alayhi alxiina. moom sëriñ bi rek ba tey ci tudd yàlla gi mu ni nag ki jóg dem war a dem tudd ji yàlla muy lu am solo. ay teggin la am tudd yàlla, ay teggin la am yoo xam ne teggin yi mooy tax nga gaaw a am yool ba. du caagi ne rek nu la neex ngay tooge, fu la neex ngay toog, soo ko mënee sàmmonte. boo demee nag ba mënu ko am nga ca ngànt, boo xësee laab rek noo ko mënee nga defe ko nag. mu ni lim nañu borom xam-xam yi lim nañ ci teggi ni tudd yàlla nga toog ci barab bu laab, nga jublu xibla boo ko mënee, nga ferankalaayu wala nga toog kem koo xamante bii ni kuy julli di tooge. na nga am ngat maanaam gëtt gu neex, cuuraay wala parfum wala lu neex a neex daal na nga ko diwoo. ndax yéen ñi ngeen xëy ni yéen a ngi toog di tudd yàlla, barab yooyu malaayka yi dañ fay ñëw saa su ngeen yëkkatee turu yàlla wi, moo xam alxuraan la wala xasida wala salaatu ala nabi, saa su ngeen ko tàmbalee malaayka yi nga xam ne malaayka yërmaan yi dañuy ñëw ànd ak yéen ak jinne yi nga xam ne ñoom jinne yi dañu gëm yàlla. wa udda min aadaabi dikri addaakir juluusi abdin fi makaanin taahir mustaqbilal qiblati saata rabbu'ay aw mutawarikan kaman sala fa'ay tayiba raihatin isla taxlu majalisu sikri isa ma tajlu anil malaika bistimaai wa muminil jinni ala ijmaa. kon barab yooyu mbokk yi ngir nga mën caa jariñu nañu sàmmonteeg teggin yi, di moytandiku lépp loo xamante ni bii day tax na nga war a amee tuyaaba ci loolu doo ko am. bokk na ci bi ngay dem laabu ca mën a laab, bokk na ci am loo gëtt goo mën a diwoo ko xeeñewoo ko, bokk na ci dem fa di wax lu bokkut ak tudd yàlla. ndax waxal la ne na suñuy tudd yàlla malaaka yaa ngi toog di déglu ak jinne yi nga xam ne bii dañoo gëm yàlla. kon boobu barab fu mu fi doone nag fu mu fi doone loolu nit ki da ko war a bàyyi xel, mooy tax nga mën caa jariñu. kon sëriñ bi ba tey rek yow mi yor xam masaalik wala di ko topp te miin bind wi dama tënk rek, moo tax yenn yi rek laay jël andi ko ci. nee na nag yow mi tudd yàlla sikar kem li sëñ Muntaxa woote, la ca gën mooy baati seede yi mboolem la ñuy tudde yàlla, muy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. mu ni loolu war na laa doy sëkk ni moom la borom xam-xam yi wax ni mooy njëgug àjjana. saa yoo ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah yow am nga njëgug àjjana ba noppi. mu ni xasbuka fiha annaha tuddaha thamana jannati rabbina li dafi afitan. te nee na borom xam-xam yi nee nañ moom la ñuy wooye kaaraange suñu borom, sange suñu borom. kon nag del góorgóorlu sa làmme mi nga ko di ko ci wax. wa annaha tuddaa bi xisnillahi
falhaj bi dikriha bila tanaay bul ko sax bàyyeeti amul bul ko wutal ab moom sëriñ bi ba tey rek ci tudd yàlla mu lay xemmem loo yenn yi nga xamante ni bii bari na njariñ yoo lool mu wax ni màgg na lool ci kuy tudd yàlla muy wax bismillahi rahman rahim bismillahi rahman rahim ak xawqala mooy laa hawla wala quwwata illa billahi ali azim takbiratan mooy allahu akbar allahu akbar allahu akbar asbala mooy auzu billahi min asheytan rajim hamdala mooy alhamdulillah ak salaatu ala nabi allahuma salli ala sayyidina muhammad sallallahu ala muhammad salli ala muhammadin yooyu yëpp ay salaatu ala nabi la rawati nag salaatu yi nga xam ne lu mel ni salaatu fatihi wala salaatu najjina kenn ku ne salaatu bi nga mën noonu nee na ba tey ak xasbala mooy asbunallah wa ni'mal wakiilu nee na ba tey istixfaar moom lay wax naan wa azzamu basmalata wa xawqala takbiratan asbala wa xamdala qul wa salaatun wa kaza xasbala wa misluha istixfaar mutasila mu ni yii ma la wax yépp nag benn bu ci nekk manees na cee tudde yàlla waaye kenn ku ci nekk nag am nga sa njariñu bopp yoo xam ne maxsuusa dañ la ko jagleel ñeel ki nga xam ne bii nag mi ngi góorgóorlu di ko sàmmonteel nee nag benn bu ci nekk nag am na ay secret boppam yoo xam ne bii waram xam-xam yi tépp yi savant yi leeral nañ ko seen téere yi wa kullu min hunna laha fawaidun maxsuusatun biha liman yujahid wal kullu min hunna laha asrarun kashafaha fi suxufi l axbaar mu lay wax nag laa ilaha illallah yow mi wax laa ilaha illallah laa ilaha illallah meññeetam wala secret yi nekk ci laa ilaha illallah bokk na ci mooy da ngay dem ba am tawxiid wéetal yàlla te loolu muy lu am solo dem ba yàlla day fees dell sa xol bi doo bokkaale yàlla benn yoon mu ni fa samratu tahlil tawxidu sama li aarifina qaaluhu man alima li anna tawxid zawi takallumi xawaahu kullu muminin wa muslim ndax laa ilaha illa allah tawxid dafa am ñaari tawxid boo xam ne wax nga koy def ni mu la ko waxee ci masalik bi wax la te mooy ashadu an laa ilaha illa allah wa ashadu anna muhammad rasulullah ak beneen tawxid bi nga xam ne mën nañu mooy tasawuf leer na ko ci masalik mu ne nag laa ilaha illa allah day dem ba dugal sa xol bi wéetal yàlla goo xam ne yàlla rek nekk ci sa xol bi ba tey laa ilaha illa allah am na ay njariñ yoo xamante ni bi day tax foo nekk di màggal jëmmi yàlla ji ak di sant yàlla da ngay wéetal yàlla di màggal jëmmi yàlla ji di sant yàlla nee na nag allahu akbar moom ak alhamdulillahi bari na njariñ moom itam waaw kàbbar muy allahu akbar ak alhamdulillah nee na loolu day dem ba yow foo toll yaa ngi màggal yàlla di sant yàlla ñaar yooyu ñoo yeyoo màggal yàlla ak sant yàlla ak itam yaakaar yàlla joo xam ne yaakaar wu dëgër lay doon samratu takbir wa hamdin qad jala taadimuhu wa shukruhu jalla ala wa quwwati raja wa tahbib fa inna kulla muhsinin mahbub waaw kon allahu akbar lu am solo la ci di ko saxoo nee na nag laa hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim ak xasbuna allahu wa ni'mal wakil wala xasbi allah kooku lim boo ko dee sikar meññet bi nga ciy jële mooy day dem ba nga wakkilu ci yàlla ànd ak sa mbir yépp nag nga bàyyi ko ci loxo yàlla muy lu am solo ak wóolu yàlla ci lépp lu man di doon sëñ Tuubaa nag kon nag sama way wi jàpp ko te jiim ko jëfe amma alladi yura thimaar al xawqala inda al jami wa thimaar al xasbala tawakkulu alayhi maa tafwid ilayhi wa thiqatu gud qaridi
mun la nag salaatu ala nabi moom yonent bi aleyhi salaatu salaam julli ci moom kooku day tax yow saa yoo xëyre di gën a bëgg di gën a sopp yonent bi aleyhi salaatu salaam waaye di ko gën a bëgg di ko roy rek nag dootoo bëggatee def dara te dëppwul ak sunna yow mi salaatu ala nabi mu ni fas ama salaatuna ala nabii ali azka salawaati alxayi fa shiddatu shawqi la maa tibaahi sunnatihi samratuha wal intifaa nee na nag nit ki saa yoo jégguloo yàlla muy istixfaar la li bëgg a wax njariñam keroog bi nga jégguloo yàlla rek am nga yow ak njub xoj gi ñëpp di sàkku ak ragal yàlla waaye nag booy wax astaghfirullah dañu bëgg nga sàmmoonteeg sarti tuub bi nga ne astaghfirullah ci sa làmmiñ sa xel ni yar ci bàkkaar boo masana def wala ñàkk a matal sa àq digganteeg sa borom moo xam julli wala lu mën doon mu naqari la te nga am pas-pas banati koo def ak bu fekkee tintam yaa ngi astaghfirullah boo tooñee benn mbokku jullit nga dellu ko àqam boole jéggul yàlla sarti tuub ya rek dama ko jàngale woon nee na loolu soo ko dee def di wax astaghfirullah di nga dem ba am istiqaama ab istiqaama xinil malaama jooju wa ab lana istiqaamatan waaw bari na fu mu ko ñaan moom sëriñ bi ci yeneen xasaid te alquran suratul fatih saa yoo ko jàng yaa ngi ñaan yàlla ihdina siratal mustaqim ndax loolu mooy li am njariñ tey ci nit ki siraat istiqaama boobu nee na soo wax astaghfirullah ànd ak sarti tuub ya di nga am istiqaama ak ragal yàlla waaye sama istaghfarta rabbaka al ahad tajni istiqaamatan ala taqwa abad maa muhaafadatika dëhra ala shuruti tawbatika ma qad nuqila waaye nag bi mu waxee yëpp xam nga yi yëpp muy jàng alquran kon jàng xasaid jël allahu akbar astaghfirullah hasbuna allah wa ni'mal wakil allahumma salli ala sayyidina muhammadin a'udhu billahi min shaytan rajim yooyu yëpp nee na walakin hada kulluhu majmuun fi dhikri fardin qaalahu al-matbu wa huwa la ilaha illa allah muhammadun arsalahu mawla nee na yooyu yëpp dañ koo dëxañ ci biir baatub la ilaha illa allah muhammadun arsalahu mawla nga xam ne soo waxee loolu rek yëpp dugg na ci biir Sëñ Tuubaa moo yal na ko yàlla fayal moo tax Sëñ Muntaxa yal na ko fi yàlla yàggal bu ngeen xoolee ni mu tëralee bisub sikkar bi Baay Faal yi ñooy ubbi bis bi ci baat bi nga xam ni moom ku ñëwaat tam ci seen ginnaaw ngay topp laa ilaha illa allah muhammad rasulullah ndax lépp dafa dugg ci ñoom ñi jàng alquran ñu ngay jàng alquran fee ñay durus di ànd ak sëñ Hamza mu sëñ Shuayb ñu ngay ànd ak seeni kuréel yeneen kuréel yi moo xam day kuréel boo xam ne dañuy jàng ñu di leen aw wala jàng kuréelu mawlud wala koy benn kenn ku ne yaa nga ko nanga ko mën nga di ko ne defee ndax loolu dañ ko mooy doxalin yoon wi ñooñu ñëpp ci zikkar lañ nekk ki jàng alxuraan ñëpp ci zikkar lañ nekk ki jàng xasaid la muy mu toftal ca leneen nag loo xam ne bii wa yut'imuna ta'ama ala bi miskina wëlbati ku mën a togg aw ñam nga andi ko muy jeneen tuyaaba joo xam ne bii dollikuwaat na ci kon bis la boo xamante ni ma ko waxee kenn ku ne mën ngaa def yi yëpp ci sa kër waaye nag def ko ci ndigal ki fi nekkal Serigne Touba ak sëñ Muntaxa ndax du ma wax ni ku ko xam waaye li ñu xam ci moom ci kaw wax dëgg yàlla doy na sëkk kilifa mat na sëkk kilifa te doy na yaakaaroon na tey ak ëllëg itam kon bis la boo xam ne bi kenn waru koo fekkee ci kaw suuf ak fu mu la fekk donte la sa kemt lay kàttan na nga ko mane ndax ragal yàlla xaqa tuqaati mastataxatum moo ñoo ci am waaw kenn ku ne na nga ko mane rek sa kemt lay kàttan bis bii na nga ko fonkale sëñ Muntaxa te it ku dégg li mu wax la doon yéene mooy bis ajjumay Tuubaa ju nekk wala taalibe bu nekk ajjuma ju nekk xasida yi zikrullahi istixfaar yi foo mën nekk mu lépp dengoo te lépp ñu def ko rek delloo ko njikkal sëñ Tuubaa loolu nag ab soññe bu rëy la rëy waaye ñi ci jiitu tam mooy jànkati alxuraan yi ak itam jànkati xasaayid yi nañ ci góorgóorlu baax a baax
ñoom ku ñëw ci waaru yi dañu war a jàpp dañ leen a fekk ci tool bi ñuy bay ñu romb fa wala ñu geestu rek seen gaa yi seeni jëfandikuwaay ñëw ni dañ leen di may am xëytey wala dañ leen di may ngoon ñooñu moom ñoo ci jiitu. kon nag war nañoo ñaaxuwaat ñun ñëpp ku yoroon wérdu alxuraan nga gën koo dëgëralaatan wérdum xasaayid yi ne du ko gën ko sàmmaat ndax dama koy wax te sañ naa ko wax ndax dama bokk ci seen biir ndax mbir boo ci nekkee lu mat fanweeri at doonte la doo dara waaye nag am nga loo naqarem xel am loo ca xam ñu lay tudd di tudd xasaayid yi te bala ngaa jëlu xasida dañ laa jox micro wala da ngaa nekk ci kuréel loolu mbokk yi dëgg la lépp baax na waaye nag di jiima wut sasu bopp woo xamante ni ci kër ga bis bi moom bu doon am mawaahibu la wala jawartu la di nga ko jàng te yàlla rek tax loolu moom am na ci solo lool te sëñ bi bu ngeen déggee li mu wax lépp ci loolu lay soññee bu baax a baax waaw téléphone yi moom bari na loo xam ne mi ngi defar nag waaye ku ko topp rek boo moytul dana dox sa diggante tudd yàlla gi yal na ci yàlla musal kon foofu la ñuy teg suñu loxo di ñaan yàlla sëñ bi ni mu yéenee sant sëñ Tuubaa yéene ko ndukkale sëñ Tuubaa yàlla dimbali ne ci noonu ñu bokk ci ñi nga xam ne bii danañ jëmmal loolee te lépp lu mu ci yaakaar rek yal nañ ko am ci barke sëñ Tuubaa te noo ngi ñaan yàlla yàggal fi Seex Muhammadu Muntaxa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu fi amaan la ba ak maag jàmm